côté mode parce que défilé naa fi ba heure bi ma bàyyi. temps en temps rek laa ciy fo. léegi nag ma def télévision ba actuellement ma demande disponibilité pour mën a ressourcer wu waat. ma bëgg a organiser nag li nga xamante ne mooy festival de la mode et de la culture africaine. pour promouvoir parce que tey je crois que tey foog ma delloo Sénégalais liñ ma may ndax Sénégalais taxawul nañ ma fu nekk. luy ma nit waxal sax ñu dind ko ba mu set duñ ko sax nangu dégg. may ma jom may ma fulla ak doole moo tax nag ma bëgg leen delloowaat njukkal ngir jàppale femmes yi nga xamante ne mooy les femmes transformatrices de produits locaux ngir ñoom tamit ñu mën a gis seen bopp ci biir Sénégal ndax suñu koom-koom loolu da koy may doole mais dina amaale côté mode mais là je promets quand même que amoon na sax ay fant ak ay yooyu mais dinaa ko xaw a wàccewaat daal. voilà ba nga xamante ni waa tonton Alsane doo amati looy wax. merci Ndeye Ndack en tout cas ñu ngi lay souhaiter vraiment une bonne réussite ci xew-xew boobu ci di ñaan imam ak ñëpp ñaanal la ci ndax femme transformatrice yi jàppale leen ci yooyu ñu yëngu ndax gis nga mango jëna muy yàqoo ca Pout loolee du lu neex sekkee nag njawee ni Casamance na ko noonu di ko féliciter festival du 24 au 26 juillet ci place du souvenir ci ay waxam moom Ndeye Ndack mu ngi tudd soxna Juma Jeng Jaxate amoon na yéene bokk ci waxtaan wi ak ñun waaye xam ngeen rek jamono ki xataay soxna Juma Jeng Jaxate kenn mënut a wax wàllu ñaw Sénégal ci sa xel demul ci moom soxna Thiané ci wàllu ñaw